mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci biir Limametti di leen remercier encore une fois ci topp bi ngeen ñu topp tey nag yéen a ngi seen biir émission sama star suñu star seen star. ñu ci dara nag xale bu mën li muy def gëm ko te bëgg ko lool tamit Fleur ñu bàyyi ko mu nuyoo. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar joxati leen seen wàccuwaay di santaat yàlla bu baax di jël ci sang-sang yi di sant nag suñu sëriñ suñu yaakaar si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul borom jumaa ji di nuyu nag samay waajur bu baax a baax di nuyu aussi tamit waa Jolof dëkk bi nga xam ne tey lu Fleur mel ñoom la aussi di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne leen yokk seen ñaan aussi du leen nuyu yéen tamit ñi nga xam ne tey yéenay Limametti TV di siyaar ñëpp di nuyu sama caméraman bu baax bi ak yow mi nga xam ne sama waay nga dañoo yàgg lool Khadija borom Gambia waaw di nuyu képp ki nga xam ne actuellement yaa ngi seetaan Fleur te fas yéene xuus si waxtaan bi. Fleur ginnaaw bi nga nuyoo ba pare suñu premier laajte mooy Fleur kañ nga dugg ci musique ak lan moo la poussé nga dugg ci musique da nga ko édité wala. waaw Fleur mi ngi dugg ci musique j'espère que 2012 moo nekk lu gën a wóor quoi mais nag avant may dugg ci musique door na à 2009 comme ça bëgg-bëgg amour bi aussi ku tax ma bëggoon musique Abdou Guité Seck la parce que toppandoo naa ko ay at aussi di xuus ay morceaux mais nag au début dama ko jàppoon ay fo quoi jëlu moon li nga xam ne damaa demoon ba bëgg nekk artiste toppandoo Abdou Guité Seck 2 ans ou 3 ans. après nag si la ma samay fans ma gis ne soppe yaa ngi gën a yokk aussi ñu may encouragé na ma gën a la jàppal sa bopp gën a yokk sa fit actuellement li nga man lii ak lii quoi ma xam ne aussi tamit ne doole nit daanaka moom mooy say fans man a garaaw naa xuus bañ a bàyyi actuellement ma def sama premier morceau def 2e 3e gis ne aussi tamit nit ñi ngi gën a dem mën a acca kon kaaral ma dem la parce que nattu yàlla la daal pour man parce que ba may doog a débuté sincèrement ay fo laa ko jàppe woon yaakaaroon woon na tey dinaa toll fii mais alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax aussi tamit rëccu woon leen duggee si musique quoi waaw alhamdulilah rabbil alamin ci loolu. kon daal bu ñu la déggee bëgg gi nga bëgg Abdou Guité Seck moo tax nga dugg ci musique léegi mën nañu xam sa première musique fan nga ko wéyee fii parce que bu ñu nee Fleur Gambia la xamee fii nga njëkk a wéyee Sénégal wala Gambia. waaw man nag Sénégal laa njëkk wooye fu ma njëkk wooye mooy sama dëkk Linguère parce que maa ngi fàttaliku depuis demi-finale Oscar des vacances la woon nit ñi di toppandoo maanaam ay Ndeer numéro 2 Youssou Ndour numéro 2 Pakoti numéro 2 sama waa koñ jël ma ne ma dama nga yéeg waaye comme que yow da nga bëgg Abdou Guité Seck après nag ci laa ñëw yéeg mu nekk loo xam ne dafa nice lool population bi bëgg ko aussi mais xuus di dem ba egsi fii mais Linguère laa njëkk joué laa njëkk yéegee sur scène mu métti woon nag ci man parce que damaa yéeg ñaqatee xepp parce que miinu ma ko woon bu baax mais alhamdulilah tey ñu ngi joué fu bari ci Sénégal oui. est-ce que mës nga gisante Abdou Guité Seck pour wax ko yow cofeel gi nga am ci moom ak royukaay bi nga am ci moom. waaw sama waay la nag sincèrement borom Saint-Louis moom Abdou Guité Seck sama xarit la sama lépp la ba ci album moom bu mujj bii nii boole na ma ci te xam naa ne incha allah di yàgg dara dana génn mu nekk ku baax ki nga xam ne tey defe naa ba ma demee ba ci musique sax ba toll fi tey nii loxo Abdou Guité Seck mi ngi ci. mos naa laa teg loxo. waaw mi ngi may toog loxo bu baax a baax aussi parce que wax dëgg yàlla loxo mi gëñut ci man conseil aussi tamit gëñut ci man te aussi man loolu laa gën a soxla parce que dama mën a bëreet ci musique rek yàlla def moom mu bëgg ma sopp ma ba ci ñaar nit tamit aussi bu ñu bëggantee dafay neex day yombal liggéey parce que damaa sentir lu muy def moom mu sentir lu may def te defe naa loolu moom bu demee am si musique rek alhamdulilah quoi waaw sant yàlla bu baax ci loolu aussi. ñu gis ni tamit Fleur du toog benn place tout le temps mi ngi dem va et vient yooyu yow Fleur à part musique ci lan ngay yëngu. waaw Fleur nag moom dafa yàgg bëgg business. xam nga ba may mujjee gisee nag Abdou Guité Seck mu ngi naan ma Fleur ma nag mun a ma ndax yow musique la ngay def ma ne ko non man Abdou nag man maa boole musique ak business te mën ma voilà parce que dana la permettre nga xam ñoo xamutoon ba pare da ngay am ñaar da ngay am public si musique bi am public si business bi te man en général ku ma business ak tuuti ba commencé xamante yow rek commencé naa la dóor samay produits ci musique bi da ngay dem ba da ngay mujj nekk fan sa nekk sama client en tout cas maa ngi musique maa ngi business maa ngi am sama shop bi nga xam ne Fleur shop la tudd sant yàlla ci loolu noonu aussi tamit maa ngi voyager aussi tamit ci programme yi di voyager aussi tamit si business bi waaw parce que maa ngi boole yëpp quoi mais xam naa nag 93% musique bi la. léegi yow Fleur nooy dundee mode musique bi parce que
bëri na ci artiste yoo xamante ne comme nga baal ma ci débutant yi ngeen doog lu nekk di ngeen ko dégg façon moo bu nekk dinañ ko jot teg seen kaw booy yi xamuñu dara dañuy tëb woy jànguñu ko nooy dundee loolu yow. waaw xam nga àddina pour man kenn mënu dara lu naan ku man amut kun jàppale la moo fi am Fleur boo seetee yaayam du géwél papam du géwél mais maanaam musique lu ko ab don la quoi damay dégg ko rek am na benn artiste bu ma ko dégg mu naan artiste nekkul du talent rek maanaam du talent kese moom mooy tax nga nekk artiste am na leen lu boote ci gannaaw artiste loolu la nekkul ni géwél rek moom moo war a woy wala nappkat géwél maanaam mool kese moo war a nappi wala uddi rek moo war a ëw dañoo toll ci jamono bi nga xam ne loo sentir rek mën nga ko def man Fleur dama sentir musique aussi bëgg musique du mën a jàng naa musique wala xam naa musique mais la ma ci jot a am sincèrement doy na ma quoi parce que la ma ci jot a am yóbbu na ma fa sori may na ma ñu bëri aussi tamit xamaloon na ma ñu bëri kon maa ngi sant yàlla ci loolu ñeneen ñi nag aussi sànni xeer moom ci àddina leen ko fekk tey bu ma sànni xeer ba ma ne damay bàyyi musique tamit leneen la ma mënta fekk leneen la ma mën a dem tamit dana ma ci sànniwaat xeer aussi bu dee nag da ngaa jëm ci mbooloo nga jëm ci mbooloo bi ñu sànni la xeer nga ne xaama jamaat ci beneen yoon boobu tamit da nga fa fekkaat ñuy sànni xeer kon yoon bi nga jël ko rek loo daje nga xam ne loolu la quoi mais sànni xeer moom ñu ngi jànkonte ak moom mais grawut amul. Fleur géer bu set wicc la nekkul géwél bu ngay dugg ci musique seen waa kër yi opposé wuñu ci. waaw bu baax nag sincèrement sama papa bañoon na sama yaay bañoon na mais rawatina nag sama papa quoi sama papa moom xam nga rek dafa xawoon kii tàngutoon mais dafa bëggoon ma liggéey quoi surtout ak jàng mais nag damaa dem ba mujj gi su may dem programme su may ñëw damay jënd kilo suukar wala dara loo xam ne dana seddoo xolam ma jox ko mais ba tey bëggutoon mais am na benn bés maa ngi amoon programme Daara Jolof benn ouverture Fasco la woon ma gis ouverture Fasco pare di wàññeeku pour dem Linguère ma ñëw ba ci bitig bi ay 23h j'espère ay guddi yooyu noonu ma jënd kilo suukar yóbbul ko naka papa am ci programme laa jógee jour boobu defe naa mi ngi doon xalaat suba xam naa suukar fan la koy jëlee quoi après na si la ma ñaanal na ma li ma joxee suukar si yàlla na àdduna safee suukar mu nekk ñaan boo xam ne du ma ko gaaw a fàtte bëri na lu may ñaan mais jour boobu laa fàttaliku nag après mu bàyyi ma nag ma am liberté totale ci musique bi quoi sant yàlla tamit ba ma ñaanalee maa ngi gis avancement bu baax ci man parce que damaa nekk jeune bi nga xam ne defaguma vidéo clip defe naa sama premier clip mooy bi nga xam ne moom la ñu war a def nii tan commencé koo def promotion bi te fu nekk la may artiste di invité te amaguma vidéo kon damay sant yàlla bu baax a baax la naan dama prouvé te tàmbaleeguma te ñaan yàlla aussi mu yokk ci barke Seexul Xadim. waaw ndax dañu ni wërsëgu doom ndey barke baay ba tey ñu des ci monde musique bi Fleur ndaxte des fois artistes yi seen milieu bi dafa xaw a jalouse des fois nga dem ci programme jàmbur pour wéy ñu li 6 micro wala doo xaar ñu invité la fi mu dem foo dégg programme nga dem yow est-ce que loolu da nga koy dund foo dégg programme nga dem saa ñu invité la wala des fois nga ñëw kooku di la 6 ci ay micro. waaw dañuy dal nag waaw dañuy dal yenn saa yi ñu foog ne programme bi comme man nag su ma amee programme damay yaatal ñëpp ba yenn saa sax daan may xas naan ma pourquoi sa temps nit ñi di tardé ma programme yi bëri yi nga xam ne ñu war a toog du leen fa fekk parce que dañuy dem ndax artistes yi lu ñuy bëree te damay bëgg tout le temps rek artistes yi di gis seen bopp ci su ma amee programme maanaam damay jàppale lu may yaatalee noonu la sama morom artiste di yaatalee quoi dañ may invité ci lu bëri may teew yenn saa yi tamit ñu bañ ma invité ma dem teew parce que aussi tamit tollu ma fi nga xam ne dama naan damay toog ban invité ma quoi sincèrement yenn saa yi damay jóg di xool sama bopp yenn saa yi sama génne sama xaalis fay nit pour ma may ma rek ma yëg ci kaw seen pour def sama promotion. pour rek nga woy. d'accord pour rek ma woy bëri na lu may dal mais aussi damay ñaan yàlla mu dem ba nit ñi tamit ñëw di ma rang pour ma tëggaleen seen i programme mais lu ñuy dal bëri na lool mais du. noo koy dundee su la dalee. waaw damay métti nag damay métti mais après daf may def jàngat quoi. waaw daf may jàngat loolu bëri na aussi ay artistes yu ma koy def mais dañuy dem ba mujj gi ñu dajewaat ci programme wala ñoom sa mujj gi ñu fekk sama parce que liggéey lag la waaw ku lay defe naa nag képp ki nga xam ne dafa toog naan la bul jouer sama programme wala bëgguma nga jouer léegi j'espère que daf la xamagut mais bu la xamoon du bañ nga jouer ci programme am après dañuy liggéeyaat rek bu liggéeyaatee yàlla mën naa def mu dem bés ñëw ba mu invité ñu c'est ça. durant bi nga commencé sa carrière musicale ak léegi ñaata son nga defagum. actuellement maa ngi sama 12 morceaux. 12 morceaux waaw maa ngi sama 10 morceaux actuellement ñu ngi studio aussi voyagé yi xaw na bëri tuuti nag mais aussi ñu ngi ko boole ak studio bi bu ñu kiyee ñu ngi kale 4 morceaux yi nga xam ne moom moo war a génn incha allah après màggal gi am na boo xam ne sax bu neexee yàlla dana génn laata màggal gi waaw mais yeneen 3 morceaux yi incha allah après màggal gi dana ko génn ak yeneen vidéo clip yi nga xam ne après incha allah ñu ngi ci bu neexee yàlla. maa ngi la gis sa benn cover Wally Seck bi boobu noonu indiwul ay jafe-jafe. waaw xawoon na maa indil ay jafe-jafe tuuti rek mais nag xam nga faramaareen bi moom la may faral di wax. garab gi meññ dërëm la ku fa jaar yendu dañ may faral di laaj maanaam comme musique bi kan mooy si idole man benn idole la am mi Abdou Guité Seck
mais bëri naa ay musique bëri naa ay soppe quoi parce que Wally Seck sama soppe la maa ko bëggal sama bopp comme lu ma bëggee Pape Diouf bëggee ko Youssou Ndour bëggee ko keneen ak keneen loolu la rek aussi ma gis cover bi morceau bi mu neex ma jël ko def ko cover parce que moom dana farama ren man ma ñëw def doomu Jolof parce que doomu Jolof la dama bëgg Jolof aussi Jolof tamit bëgg ma lool waaw loolu moo tax ma ñëw def cover bi doomu Jolof woy ko aussi tamit Jolof Jolof yi su bëri bëgg ko poussé ma si aussi tamit sant yàlla. instant yi jamono ñu toll la moo ay projet Fleur. waaw jamono bii nag bëri nañ ay projet bëriwul ay projet mais lu ci ëppoon solo mooy que ne bëggoon nañ ci pour décembre bi ay programme yu bëree bëri boo seetee ci la corona bi ñëw ñu cancel lu bëri maanaam arrêté lu bëree bëri mais nag lu ñu ëppal solo fu mu nekk nii moom mooy que ni fexe ba suñu 4 morceaux yi génn studio ak suñu vidéo yi nga xam ne moom la ñuy waajal après bu ñu defee promotion doomu Jolof bi ba pare incha allah te xam naa ne lu ci des bëreetut mais heure bu corona bi jàllee nag Fleur incha allah day dalaat seen kaw bu neexee yàlla. mais Fleur ci biir artistes yi am na ci ñoo xamante ñoom nga gën a amal relation bu gën a jege ñoo ñan la. waaw bëri na nag xam nga aussi ñu bëri sax danaa waa mais Fleur kañ la fël la mais maanaam dafa am relation ci suuf bi nga xam ne jógagul ci kaw quoi parce que man maa jógagul ci kaw man maa demagul ci kaw mais bëri na ay artistes yu bëri Sidi Diop dañuy waxtaan lu bëri Bastiu ba mu fa jógee yàggul man moom tamit dañuy waxtaan lu bëri lu mu tudd sax Wally Seck ñu ngi préparé gisante ak moom ci promotion vidéo bii nii di remercier Pape Mbaye Wally ak ménagère am Ndiaga ak sama grand aussi timit Mor borom Morano Bitik borom Medina Bitik parce que moom tamit def na ci relation bu am solo bëri na daal ay artistes ay Jaw Diop Didi waxtaan bëri na daal ay ndaaraan ñi nga xam ne mën a ñoom ñi ngi waxtaan ñi ngi duggante ñi ngi demante ñi ngi diggante aussi ba ci Ouzin Keita ba xam nga programme yi si leen gis si ses programme bu bëri woon coow aussi tamit xam naa après dañ ci xuus pour mën a jégalu waale gars yi expliquer leen lan moo waraloon loolu quoi waaw. parce que gisuñu la ci kaw seen. waaw après joué naa sax. joué naa mais maanaam après xam nga programme bi rek lendemain bi dafa bëri woon coow ñu ci bëri te xam nga jolof dañoo diin dañoo am fulla am jom programme ba mu déggee maanaam ay wax daal yu sew daal comme Fleur la moo tax mu ñëw teew foofu man artiste la fépp muy invité li nga xam ne sama intérêt la lak man dama fa war a dem quoi pour man mais jëlewu ma ko woon pour dara waaw lu ñu wax Ouzin Keita la sax nekkul ci moom sakkan waa Fleur mi nga xam ne dafa jóg pour dem jouer ji boo nekkee artiste nekk ci milieu surtout jolof ak samay mbokk Fleur bi ngeen xam Fleur kese la du ma mës a changé du ma mës a jeng du ma mës a def lu ñaaw waaye nag da ngeen xam ne ci musical laa nekk dama nekk si show business bi nga xam ne dafa métti lool bëri ay coow bëri ay wax di ngeen may comprendre yi la jolof yi te xam ne musique dafa compliqué yéen ñi nga xam ne dundoo leen ko ñu ci bëri mën nañoo comprendre mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci am na lu ñuy jànkoonteeg lu métti li ngeen dégg ci Fleur xam ngeen ne Fleur melul noonu jarul ngeen di ci débat affaire boobu passé na bëri woon na ay coow mais sant yàlla alhamdulilah waaye nag am na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci suuf pour bëgg yàq mais nag bu baax a baax parce que ñu bëri daal di leen xam am na yu bëri loo xam mënuñu koo wax daal ci télé daal c'est ça. macha allah Fleur ñu ñëw ci sa habillement parce que gis nañ ne artistes yi léegi ñu bëri dañ leen di joxañ baaram tuum parce que seen habillement lu leen neex la ñuy sol lu ñu sentir rek la ñuy sol yow tey jii Fleur est-ce que mën nañu woon xam sa habillement parce que mun nga xëy un jour nekk fi un grand artiste Fleur xëy dem sol fi jumbax aaw wala Fleur xëy bu ñu ko waxee mu ne kii bee ko laaj son bee ko laaj. clip bee ko laaj wala mu xëy dem sol fi lu ko neex baatu fee lu leen neex ngeen di def léegi yow sa habillement. mën na nekk waaye yaakaaruma ko nag sincèrement. mën na mën a nekk Fleur. da nga bëgg ñu lay joxoñ tout le temps baaraam tuuma naan Fleur. non parce que xam nga lu tax mën na nekk mooy nekk ni xamagun lan moo nekk suñu kanam suñu démb rek leen xam te suñu démb ak tuuti leen xam parce que luñu xas ba réeré sa fàtte leen ko mais sans départ parce que musique dafa kii sans départ ci son bu ñuy def. taxawal mais yéen artistes yi bu ngeen bëggee buzz lu leen neex ngeen di def pour wut buzz. may parce que mën naa am na buzz man danaa wut buzz mais buzz bu nga xam ne après su ma demee ba wan ko ginnaaw du ma sonal quoi du sonal sama famille aussi mais dinañ def li nga xam ne maanaam sama staff sant neen ma ko ci li nga xam ne man dana méngoo ak sama diine méngoo ak sama cosaan ak sama aada quoi mais nag pas def li nga xam ne man après dañ ma ciy xeeb te buzz bi nga ci wut même pas un mois après ñu fàtte la quoi. mais buzz jumbax aatu Bamba day dem ba say doom de. bien sûr day dem ba say doom mais nag ñaanu yàlla sol jumbax aw nag mais. kon grand boobu Ouzin Keita bi baaxoon na. fan la baaxee tamit loolu nga xam te yaa ngi dégg coow li fu ne ak robe bi mais gis nga robe beeg grand boobu bi après coow li. waaw bëri woon na coow mais. après baa doo génn nga ne sa tailleur bee la toog. non man nag moom wax dëgg yàlla problème yu ma aw ma ko man moom sincèrement lu ma sama staff wax li nga xam ne baax na ak sama ménagère après ma dóor ko mu daanu quoi sincèrement mais nag danaa sol lu rafet loo xam ne samay fans bu ñu ko gisee mu neex leen
waaw te aussi mënuma xaar ba na suba la programme bi may doog a wut lu may sañse non parce que lépp mën na la cay fekk te lépp li nga xam dama ko war a dem solitimi ci public danaa ko essayer balaa maa dem quoi tu baaxee ma continuer bu baaxul may arrêté ko c'est ça. te gis nañ la sa relation yéen yow ak waa Sen Petit Gallé ba relation nga am ak ñoom. waaw xanaa ñu baax rek di remercier sama tata Ngone ak Jim borom TFM ñu baax leen quoi sincèrement ak père bu xar ñoom ñëpp daal parce que bëgguma sax di lim ji jum bëri naa ay relation TFM ñoom dañoo baax rek dan maa invité woon Sen Petit Gallé bu Mbour ma dem fa joué fa lu nga xam ne man sentir naa ne neex na ma quoi pas public bi aussi dem public bi tamit sant yàlla joué neen ak ñun bégee neen quoi pour man foofu rek laay yem ñu invité waat ma bu seen bu final bi bu amoon stade Amadou Barry man tamit ma ñëwaat joué rek mais ñoom dañoo nekkoon ñu baax ñekk ñu yoon aussi tamit ñu mën a jàppale ay artistes waa Palace Art aussi ñu baax neen lool waaw di leen sant di leen gërëm dox na aussi tamit di ñaan yàlla Sen Petit Gallé lu ñëwaat ban defaat lu raw lu ñu defoon parce que bëri na lu ñu def ci diggante bi quoi. léegi bu ñu la doon wax tey lan nga ñuy may tey lan nga indil waa li ma metti waaw sans dépend nag xam nga moom dama nekk artiste bi xam du ma kii yéen xool li nga xam ne tey moom mooy lu leen neex ngeen. yaa xool loo sentir rek parce que ñun mënuñu xool lu ñu neex parce que ñun duñu ay artistes waaye artistes yaa xool loo sentir rek. ok d'accord ma xool fu mu nekk nii ñu ngi ci problème mu mbënn mi ñu ngi ci corona bi am na ñu sentir mbëggeel am na ñu bëgg son yaay booy léegi dama lay wax yow la nga bëgg. ma may la tuuti dama gis ne artistes yi léegi ku ci jug tànk mbëggeel ngay woy amul sonal nañu tamit. sonal nañu moo tax man est-ce que dafa gum naa sax programme mu gum naa morceau mbëggeel def naa. mbëggeel sonal nañu. mbëggeel mais dugaloo gu ma ko quoi. léegi morceau yaay bi may ñu si may ñu si. ok. li ma yàggoon di rêve mujj na antu sama yaay boy li ma yàggoon di mbëbët yàlla dogal na ko tey. mu mel ni su fi amoon neex mu mel ni su fi amoon sax neex mu mel ni yaay booy li ma doon bébét yàlla dogal na ko tey kon yaay dafa sonn lool ci doomam yaay booy ëmb juróom ñeentu weer xoolal lu mu meete jooyu guddi ñu yaay sonal la ti man su ma feebaree nga tàggali ko sa sago lépp lu ma soxla yaay booy yaa ngi ci sama yaay booy dama daan toog di xalaat di dox di janneer ngir bégal la ni bàyyi ne na ma soqaani ngay walla ni nga rootaani ngay footaani nga te su ma naree am nga ñàkk yàlla naa ñàkk nga am ndax yaay yaa ma boot nampal ma teg ma ci yoonu siraatal mustaxima. macha allah talent baa ngi fi voix baa ngi fi yàlla na yàlla wéral baat bi yàlla def la nga dem ca kaw ca kanam. incha allah boobu moo war a génn incha allah ci yàggul dara. ok Fulax ba tey ñu des ci sa musique gis nañu des fois da ngay dem Gambie est-ce que mos nga faa tëgg concert. waaw Gambie lu bari nag Gambie moom defe naa ne sama dëkk la man parce que ñoom ñu ngi may poussé sax pour ma ñëw toog Gambie quoi sincèrement ñu ma naan ma waaye Fulax ka toog Gambie gii mais man. xam nga rek maa ngi gis naan la gars yi ñu ngi jógee fii dem foofu man mën naa toog fi da jógee fii di ñëw Gambie donte nag Gambien yi bëgg neen ma lool ak Gambien yi mais maanaam da ngeen comprendre rek su doon sama sogo Gambia lay ñëw dëkk surtout nag waa Sénégambia aussi waa Serekunda sama koñ ci East Town waa Tabakota Birkama Joswan Banjul xam nga maanaam dañ ma bëgg gi nga xam waa Ibo Town aussi man mënuma comprendre lan la pas sax sama programme de mais bu ñu yéegee ne Fleur mi ngi dem beneen programme mi nga xam dañ ko fay invité sax ñoom dañ ma fay jiitu quoi sincèrement Gambien aw ma seen fay gis naa seen cofel ci man ak seen yéene ci man aussi tëgg naa fa ñaari programme yi nga xam ne man sama bopp la parce que première bi man la yóbbu ma benn artiste deuxième bi ci la yóbbu ñoom Mandoumbe ma ñuq Badiane ak ñoom Jean Michel mais
bu ñu doon waajaat nag muy bu gën a mag bi waroon cee ànd ay ñoom ay artistes yu mag yi nekk Gambie si leen corona bi ñëw quoi yàqal ñu lu bari nag mais nag sant yàlla ñu ngi koy waajaat heure ba affaire offee rek daneen fa demaat waaw Bas Thioune bu ma leen waxoon bi ñu ngi fi ba tey Diop sa beneen Serif aussi tamit ñoom ñu ngi fi ba tey ay yeneen artistes yi nga xam ne bëgg naa leen faa indi incha allahu rabbi ñu ngi ci programmation. est-ce que Fleur pare nga pour def duo ak yeneen artistes yu mag yi avec les grands artistes. waaw pare naa pour def ko mais xam nga Sénégal artistes yi suñ la gisagut gisaat la duñ la ñemee quoi lu ma doon wax sànq rek duñ xam maanaam yow yaay kan d'accord ba di la xajal seen porte te man aussi tamit sama life yàkkamtiwu ma quoi maa ngi déggante ak ñoom mais amul kenn ku ma ciy déggante rek banaan la damaa bëgg def ak yow duo parce que bëgguma leen a profité quoi mais am na lu may liggéey tuuti rek incha allah ci kanam man ku ma ne ci damaa bëgg rek nga ma acca waaw loolu la quoi mais bëgguma leen a profité may nag am lu ñuy wàcc maanaam ay surprise yu am solo ak ci ay ndaanaan yi xam ne war dañoo def ak ñoom ay duo incha allah. sa dernier mot. sama dernier mot xanaa sant yàlla bu baax. julliwaat ci Seydina Muhammad santa suñu yaakaar Seexul Xadim ci Ahmadou Bamba di remercier nag waa Jolof bu baax a baax rawatina waa Linguère. lim nag mooy problème parce que Fleur ñu koy jàppale dafa bëri lool mais dafa am ñi nga xam mënu ma leen a ñàkk sant quoi lu ci mel ni premier monsieur le ministre le maire Aly Ngouille Ndiaye ak ñaari soxnaam yu baax yooyu mi Tata Gaye Wilane ak Salimata Sow borom barke ji ak sama waay ju baax tonton Sayer Ba borom Linguère ak doomu ndey Mody Gueye ak sama copain Abdou borom Espagne jolof yi nag bàyyiwuma kenn képp kii doomu Jolof maa ngi lay nuyu di la ziar joxati leen seen wàcc waay Europe nag aussi tamit ña ma fa xam bëri na lool mais tamit maa ngi lay nuyu di leen ziar sama mag yi Cheikh Fleur waa Gambia sama mag Ibulaay ñoom Omar bàyyiwuma kenn xam nga su ma am liste la ma doon ma arrangé pour ma wax nuyu samay am di jàmm mais maa ngi leen di béggee bu baax a baax aussi tamit am na lu ñuy waajal Jolof Linguère programme yi incha allah bu ñu wàññee corona bi rek maa ngi fa ak vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy waajal surtout nag ak clip bu doomu Jolof bi dinaa leen ci may incha allah après ñun dugal ci tuuti ñamal leen ko. balaa may tàggatoo ak Fleur dama koy laaj sama dernière question Fleur gis nañ ne nga woy Aly Ngouille Ndiaye ba relation nga am ak moom. waaw Aly Ngouille nag kenn la ci man létti cugli njiglaan sare njaay njaay kooku kenn la ci man doomi ndey yaaba njaay ak cooy lu may defal mosuma fàttaliku Aly Ngouille Ndiaye rek ma ne ko maanaam damaa bëgg dara rek te defulu ma ko même su ma ko woowee jot ma ko su ma envoyé message dana ma tontu quoi kooku moom kenn la ci man ki nga xam ne aussi dafay jàpp taw bàyyi ba pare oyof loolu nag numéro moom amoon 1950 moom la yore ba léegi nii xam nga sans wut benn yoon aussi tamit lépp li nga xam ne jolof yi ñu ngi ko bëgg te moom mu yëg ko war cay jàpp dana si jàpp kon ñu ngi koy ñaanal ak moom Aly Ngouille Ndiaye borom jolof maanaam nga yàgg fi lool te wér aussi tamit yàgg ñoo jàppale jeune talent yi Linguère nag amal nañ la njukkal parce que képp nga xam ne soxla na ci dara yaa ngi koy jàppale kon jërëjëf monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak waa Linguère yëpp waa jolof mbokki internet yi ñoo ko déggandoo mu nekk xale bu am jom xale bu bëgg lu muy def te gëm ko aussi ñu leen jox nag dig daje ba beneen yoon bu leen fàtte ne abonné suñu page YouTube limametti.com ngeen bës la cloche de notification bi leen di permettre ngeen mën a am information fu ngeen mën toll dig daje ba beneen yoon peace and love merci